Jammji Info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji Info point net. waaw sant rek sant di wax alhamdulilah di sant suma sëriñ Bassirou Daara di ñaan yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg bi loolu te ñëwatu maam Cheikh Fall di ñaanal képp kuy jullit ak doomu aadama di am kontaan bu baax ba yàlla may ñu fekkee te tal ko ñuy defaat dañ daan def doon taalibe waaw. Balla ginnaaw bi ñu ba pare ñu lay jaajëfal di ñaan yàlla nañ ci am ngërëmal Serigne Touba. waaw déggoo mën na la démb wax naa la ko tey dama la koy waxaat tey wax jooju chaque jour moom laa lay wax yàlla bu ma ci gis sama bopp benn ñaareel ba jubal dëggal leeral ñetteel ba moo doon taalibe Serigne Touba te du ma doon taalibe Serigne Touba di ragal awma tànk ginnaaw tànk kanam ak laa am wax taalibe Serigne Touba laa mu ñu réew mi deewoon tam bu nekk ci ay tolof te ci ay tolof lañ nekk te ñi ñaa ngi màggal kon gis ñun lu ñu tey war a tey def xabar waaw loolu la rek du dara. ginnaaw bi nga doonee taalibe dafa am ku la teete ci yoonu murid te bis bi dëgg li nga ci jublu mooy bisu ñaan muy Serigne Bassirou Bara di sa wasila boo tollee fii di def loolu ana lan lay def ci yow dëddu jim la dëddu sa diggante ak Serigne Bassirou Bara. waaw kooku suma papa la suma lépp la ba tax na waxam sax bëgguma ci dugg à 100% parce que dañuy yàq émission yi ndax fu mu toll ci man la ak li ma defal la ak li ma jàppale la ak li ma dimbale la teg ma ci yoonu Serigne Touba bu wóor tey ba ma mën a def yenn yi di ci dugg di ci dëggal di ci leeral ginnaaw yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba moom moo tax moom Serigne Bassirou Bara kon maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla yokk leeram ko taam ci barke. lan nga dund ak moom lu la gën a marqué. bëri na maanaam amul benn fan ñaari fan buñ dul gisee donc mu jege ma lool ma xam mooy kan lool waaw amul lu ma mës a waxul daal ci àdduna mu dañ déedéet xam naa ne daal nit yàlla dëgg ñu ba pare mu nekkoon taalibe Cheikh Fall bëggoon si lool Cheikh Fall ma xam ci dara donc moo taxit daal lépp daal taalibe rek la mais du leen. ñuy faral di dégg say kàddu nga doon wax ne yow da ngaa amoon yaqin ne safar gi day am màggal gi am loolu Balla lan moo tax mu doon doxee. non ngëm-ngëm la xam nga ngëm-ngëm moom boo ko amee boo xalaatee ki ngay ciitaroo ki tax nga bëgg lii ngay def muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul fu ne la ko gars yi jaarale teewul li mu bëgg am na ko loolu boo xalaatee rek war nga jàpp ne yow taalibe Serigne Touba nga lu métti li nga bëgg di nga ko foofu rek laa ko jàpp. amagul ab mooy li ma lay wax rek xam naa daal fu mu tàmbalee nga xamaguma fu mu yem comme nag yaa ngi wàcc bagaas yaa ngi wàcc xamaguñu fu mu yem waaw. Balla nuyu nañu la ñu gis ne koo wax ci doomu aadama wala koo wax ci lutteurs yi ñu ne Balla Gaye mbër moo xam ne kenn la waaye mbër moo xam ne ci moo gën a baax ci mbër yi ndax bëgg gi mu bëgg Serigne Touba waaye jàppale gi muy dimbalee doomu aadama. waaw xam nga dañ ne ndimbal ak yërmande doole ji fal ak biti kon ni ko gars yi di waxee doon taalibe rek la nag du dara te xam ne daal li ñu yor Serigne Touba ñu ko jox dañ ko war a séddale jaay bi Serigne Touba dimbali na ñëpp kon képp ku bëgg Serigne Touba da ngay dimbali ñëpp. waaw loolu ndimbal suñu borom la nag yàlla bu ma ci gis sama bopp xam nga nit boo jaaree fu metti xam lu metti xam lu neex rawatina nga dund lu metti mu leer la pour man lépp loo gis ak ci àdduna boo ko dundee ba jaar fa di nga xam nu mel te di nga yàlla dina la may xolu nga mën a jàppale doomu aadama yi yàlla dina la mën a may jox xol boo xam ne boo yoree milliard tant que boo kook doomu aadama yi doom jàmm man genre nit boobu laa lu ma mën a yor ci àdduna te bokkuma ko doomu aadama rek pour man am naa problème bu rëy donc loolu rek la. ñu def benn reportage ci wàññi soxna yi sa yaay yi fi nekk wax sa diggante ak yow sa diggante ak dëkkandoo yi ak waa koñ bi lan la ba tax nga xewle lu mel nii ñëpp génn bàyyi seen yi te ñëw ànd ci ak yow. waaw mooy jàmm ak salaam laa sëkk ak ñu jox ñëpp cër
xale yi ku la ci gën a tuuti suma xarit la damay kaf damay ree damay fubal damay petit camp kon ñoom li ñuy def laay def moo tax ñoom ñëpp aussi tamit ñu bëggal ma seen bopp soppal ma seen bopp ba tax na aussi tamit xam naa ne aussi ma ni amel naa la àq ndax lu ma xewle ñu ngi ci man aw ma seen fay moo tax bu ma xewle ñoom ñëpp a bàyyi seen i jeu ñëw donc di ci profité aussi di remercier ñi ma fi àndal ci mel ni Baboy gis nga ko fi boobu ba léegi dafa bàyyi yitteem ci mel ni Lirou Diane gis nga ko ci mel ni Tafa Kebe kooku moom suma doom la suma lépp la gis nga ko ñëw na ci jàpp na ci donc da koo war Foussa aussi noonu Ndiaga yaa ngi ko gis maanaam samay supporters ñoo fi dajale maanaam ñi nga xam ne dañoo bëggante ñoo fi dajale di jàpp ci liggéey bi di nekk ci liggéey bi tellement que vraiment maa ngi leen di sant ku ci mel ni Cheikh Ibra Calki commissaire ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi saa kees Badara sama boy As vraiment kontaan naa trop daal ci liggéey bi ñu ngi ci jàppee. xam nga safar moom boo ko defee bàyyiwoo kenn ñëpp laa invité mbëri ménageurs yi promoteurs yi journalistes yi tëggkat yi ñëpp laa invité ñëpp laa invité. ñun moom boo ñëwee ñëw boo ñëwee waaw moo taxit ñëw ngeen gis nga fa yàlla. ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon di laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye Ashifa di curaay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Sali Carrefour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund si jàmm ak bànneex. waaw doon taalibe rek xam nga àdduna moom en dehors que ma nekk ci làmb ji peut-être mën nga gisee neneen Balla bu génnee ci làmb ji mënut a siggi xool nit parce que taalibe la waaye làmb moo demee noonu da di nekk sama métier boo xamante ne yaa fuus mayewu fa donc il faut nga def loo xamante ne sa waay mooy loolu. waaw boo dugg ci làmb daa Sénégal boo xam dañ koy teg ci buntu stade bi. waaw mën na ne boo dugg ñu doon ko piqué parce que man làmb ak Balla bi daf may xaw a jaaxal. waaw daa am Sénégal bu lay piqué ci buntu làmb ji wala. mën na nekk mën na nekk. invité nga Gris Bordeaux. invité naa ñëpp. ñëpp invité naa ñëpp. woo nga ko. Galaay Bamba. waaw. waaw kon ni ma la ko waxee rek kon gis nga cant gi ni mu tàmbalee. waaw wàcce nañ kaamil yi joxe nañu laax yi joxe nañ añ reer yi moo des bu ñu paree xasaayit Serigne Touba yi ci guddi gi dafay am sikar bi dafay am waxtaanu Serigne Touba dafay am sama diggante kilifa yi ñoom xam nañ ma sax tellement que mooy def sama portable doo ci gis leneen lu estat Serigne Touba ak kilifa diine yi donc ñoom xam nañ li may dund ah door ko làmb nag am na loo xamante ne aussi da ngay xam ne yàlla rek moo fi nekk donc yàlla ngay dund waaw mais làmb nag buñ ci nekkee war nañ cee nekk suñu métier la mooy li ma la wax mais am na loo xam aussi tamit sama diggante ñoom la samay xarit lañ samay doomu la rek si karkat yi ngay gis yëpp Sénégal am naa seen numéro samay xarit lañ. mais Balla nag yi jàpp nga mu jeex fii ak safar. ah mën na jeex day dem Touba tam Balla kon néewul safar day dem waaw ñoo dañuy màggali nag waaw dañuy màggali waaw sëñ bi faa mu amee nag dañuy màggali mais nag yi daal fekk mu ngi fi daal jàpp naa ne mën nañ ko ne safar est-ce que Michael dina dooli nag yi Michael. ah Michael Fora sama xarit la moom bu la déggee sax léegi mu di nag yi bu la déggee léegi mu di la nag yi Michael suma xarit la ndeysaan lu ma xew la rek moom da ciy dugal loxoom waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko remercier ndax xam naa ne nit la boo xamante ne daf ma bëgg Michael bu ma xool ba muy commencé làmb am na ay photo yoo xam ne ba ma ko wanee di moon carte de membre yoo xamante ne da ko doon jënd suñu école donc dama ne ko lii du dëgg tellement àdduna kenn xamul lan la nit yàgg la bëggee te mosu la ko woon mosu la ko xamee mais lu jot yomb quoi. daaw takk nga laxasaay jël këll gi
dugg mbedd yi ren dañuy xaar loolu wala gisagul ko. ren moom mën na nekk sax mën na nekk ndax ay Baye Fall lañ mais comme liggéey bi dafa xaw a chargé donc mën nañ toog. mais nag takkal laxasaay parce que loolu. mais laxasaay moom dinaa ko takk. non mais takk ko jël këll gi njàpp ci tali bi parce que loolu dafa loolu. amul problème looy bëgg yàlla na jàmm jeex na daal. xéewal yi moo doy ba ren du yàlla. non lépp doy na sax mais maanaam amour la amour nga yëg ko aussi pour maanaam am na ñoom dañuy gis sax li ngay def mu neex leen c'est-à-dire que da leen di neex Balla laxasaayu na Balla yor na këll doon taalibe Serigne Touba plaisir la donc da ngay gis ñoo xam ne sa mbedd bi mos ñu la gis donc nga taxaw ñu gis seen loolu da leen di neex loolu rek laa ko jàppee maa ngi waaj tax léegi ñu nekk def ñëpp waaw nee nañu xale boo koy lebal xale bu ndaw boo koy lebal ko lu baax ngir ëllëg bu màggee parce que tey xëyuma rek kon siiw lépp loo gis rek mu am rek am na fu mu jaar télévision moo fi nekkoon lu cëpp ay journalistes ñoo ko doon def kon li tax ma àgg fii journalistes yi ci lañ bokk kon mënu ma leen jaay affaire wala ma leen jaay loo xamante ne amul parce que tey mun naa wax tey exemple tey loo xam ne safaan la amaana nit sax gis ko xam li may dund mën na ko dimbali ma ngay effacé ma mu effacé ko te yàlla tax parce que àdduna moo demee noonu mun ngeen bëgg dara ci sama image may leen ñëw leen ñu waxtaan waaw man noonu laa ko jàppee te journaliste nit ñuy baax àdduna moo demee noonu waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm sénégalais yëpp di gërëm am di jàmm yi ak ñi nga xamante ne ay soppe Balla Gaye lañ di ñaan yàlla ñu dem màggale ci jàmm ñëw ci jàmm chauffeur yi daaw nànk ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barke borom Touba di wax jërëjëf Ndiaga sama fils la indi na fi laadum spécial nag boobu pour man rek la Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.